maam Ndiaye am na lu mu la àngal de nañu bàyyi jàmbur. moom Mame Ndiaye Savon. waaw maa la wax loolu. am na lu mu àndal. am na lu mu la àngal de am na lu koy suraaye de. kon nañu bàyyi jàmbur bu baax. kon mara yi di tëb wala ku nekk di wax ci moom mënuluñ ko dara dañuy wax ba sonn rek. mënuluñ ko dara barke sëñ Fallou Mbacke sama sëriñ mënuluñ ko dara maa la ko wax. wallaay mënuluñ ko dara. yow bu ngeen jëf mbokk internet Cinevox Plus ñu ngi leen di jaajëfal bu baax a baax topp gi ngeen ñuy topp waaye rawatina ànd bi ngeen ànd ak ñun jëmm ji la ñuy wax saltige Fama Sène muy jàmbaar loolu ci lasaraar waaye muy jàmbaar loolu ci wàllum set jëmm ji la ñuy wax borom juróom-ñetti guy yi muy koo xamante ni wax dëgg fa yàlla ba mu dalee seet ba léegi kenn musu koo vaar kenn musu ko wax yaa fa waxoon lii jëmm ji moo ne Mouhamed man ko naa mënu ma ñëwal ma wax loolu doy waar ci jëmm jooju nga xamante ne moom mooy Mame Ndiaye Savon li ko maanaa yi di ngawte loolu neexuma waaye ñëwal tamit ma wax la ci combat bi nga xamante ne moom am diggante Zarko ak Gris Bordeaux ma jox la victoire wala ma wax la kiy daan wala ma wax la ki nga xamante ne bu deful attention dinañ ko daal di daan waaye laataa loolu dañ koy bàyyi mu nekk mbokk internet yi saltige Fama Sène maa ngi lay nuyu te di la siyaar. maa ngi leen di fay yéen ñëpp nuyu naa leen maa ngi leen di nuyu maa ngi nuyu baa bitim réew di nuyu xale yi di nuyu ñëpp. ñëpp laay nuyu Sénégal tout le monde. macha allah saltige Fama Sène nga doon koo xamante ne kenn dootul présenté ci réseau yi waaye tamit kenn dootul présenté ci internet bi ndax da ngay jàmbaar waaye tamit ngay borom xam-xam koo seetal ku ne mu mel ni da ngaa dëkk ak moom waaye du ma tàmbale ci seet damay tàmbale ci actualité su mu ne actualité ñu ñëw ci Mame Ndiaye Savon bi nga xamante ne yaa ngi gis maaraay ku nekk di wax ci moom nga ni kooku sama doom la ñëwul ma wax la ci lu lay war yaay booy loo gis ci jëmb jooju di Mame Ndiaye Savon ak ni ko maaraay def. mënaluñ ko dara. Mame Ndiaye mënaluñ ko dara maa yaayam. dégguma li nga wax yaay booy ñu mënaluñ ko dara dem naa ba foofa dama ko faa fekkut keroog. moom Mame Ndiaye Savon. mënaluñ ko dara parce que sëñ Fallou Mbacke mënaluñ ko dara sama sëriñ mënaluñ ko dara dañuy sonn rek te maaraay yi nga xam ne ñooy wax. ay wax yi rek la ñuy wax. dëgg la yow doo fekk ni mu nekk rek xamoo lu ñu ko boote xamoo lu mu nekk nga ne nangam ak nangam ci moom. lu ñu bàyyi loolu. man de dama ko wax. dëgg la man. damay ñaan damay seet mais dama ko wax ci benn doomu aadama Ndiaye ndaxte yàlla mooy bind. te ku ci nekk xamuñu lu mu def ci moom te Mame Ndiaye dafa am lu mu laangal. waaw Mame Ndiaye am na lu mu laangal de nañu bàyyi jàmbur. moom Mame Ndiaye Savon. waaw maa la wax loolu. am na lu mu àndal. am na lu mu laangal de am na lu koy suraaye de. kon ñu bàyyi jàmbur bu baax. kon mara yi di tëb wala ku nekk di wax ci moom mënuluñ ko dara dañuy wax ba sonn rek. mënaluñ ko dara barke sëñ Fallou Mbacke sama sëriñ mënaluñ ko dara maa la ko wax. wallaay mënaluñ ko dara. yow booy kër yi muy wane nangam gars yi naan day pukkuru woog day wanawu noo koy gisee. yow booy liggéey bu nekkee ne fekk ne da ngaa toroxoon amoo dara. pauvre di liggéey. waaw di daanu ci mbedd yeeg fu ne nga tëdd fa. sa yaay amul dara yow it amoo dara. waaw ngay liggéey ba am situation. wane ko aayul wan ne lii laa tere la sama yaay aayul. dëgg la aayul. def na ko ci yàlla defal jàmm te mu ràppal ko. kon daal la ñuy wax rek waaye moom wax dëgg fa yàlla ku tàkk la ba bal bu tàkk la ba pare. bal bu tàkk na mënuñ ko dara mënaluñ ko dara. macha allah. aca ñu jëm ci combat boo xamante ne suba la diggante Zarko ak Gris Bordeaux nga ne ma ku ci ëpp gàllaaj ku ne yàlla mën naa def nga am ndam yaa booy noo gisee ñaari mbër yooyu. ñaari mbër yi nee naa leen. ñoom ki jëm boppam bu ñu xeexee rek. Gris Bordeaux na daan na moytu Zarko. xale la na moytu de. ñëpp am gàllaaj nag mais Zarko xale la de. du ko moytu da koy daaneel. maa la ko wax. moom Zarko. waaw jàpp nga ne ñoom ñaar ñëpp am nañu gàllaaj. am nañu gàllaaj de waaye Zarko. nag biir yi moytu de. nag Gris moytu. waaw. te ñoom ñaar ñëpp yaakaar nga ni bu ñu bëree tey ci xeex wala ci xam ci gàllaaj boo doon xayma tey ci xayma. gàllaaj kenn nga jàpp ni moo ëpp gàllaaj wala ñoom ñaar ñëpp am nañu gàllaaj. biir bi ko gàllaaj rek lay xeexee moom dooleel moo war a bëri dooleel mooy bëri. mais gàllaaj bëriwul. dëgg la. gàllaaj bëriwul te kii dafa am gàllaaj boole ko am doole. waaw Zarko. macha allah. ayca mi noonu loolu actualité la boo xamante ne mënu woon ñàkk ñu la koy waxtaane dañuy ñëw nag si li nga xamante ne nag moom mooy domaine bu ñu waxee saltige Fama Sène wax borom juróom-ñetti guy yi waaye bu ñu waxee saltige Fama Sène wax maire bëgg fàllu bi nga xamante ne tubaarkàlla fii ci Parcelles foo laajte fu ne ñu indi la këram keroog bi ma la defalee émission sama téléphone yi xaw naa xar fu ne ñu ni ma jox ma numéro maire bi ndax ràññee nañu ko bu baax ci internet bi kenn musulaa vaar kenn musulaa taf yaay ba ci wàllu seet ñu ni koo seetal mu mel ne da ngaa dëkk ak moom looy faral di seete ak nooy seete man moom damay seet ci sama pitaaw yi ndax pitaaw yi ci boppam moom laa gën a miin sax. pitaaw ndax waaw pitaaw yi maa ngi ko jëlee ci sama yaay. léeg naa ko ci tuuram. ñaari tuura ko siq kaba. ak guy gi. juróom-ñetti guy yi. juróom-ñetti guy yi. waaw. mbar jàkk. da ngay faral di seet si ndox. may seet ci ndox. waaw su ma sonnee ba sonni bu ñu ma woowee waa bitim réew béjjën bi rek laay jël wax ak ñoom. doo laal pitaaw doo laal dara. déedéet duma laal dara te naa wax ak ñoom. dégg naa koo seetal ku ne mu mel ne da ngaa dëkk ak moom wala dañu laa wax ay mbiram. loolu yàlla moo ko def ci man suñu borom la de du man de du keneen yàlla la. ak sama waajur wa tëdd moo ma ko jox.
dëgg la. di ko ñaanal yàlla ya xam sedd. amiin. jàjjana. tey xale yi seetatuñu sëy yi maam dañuy tëb neex gis yaa ma neex wala maa la neex France daal di xiddeem ñëw takk indi seen kër. loolu moo am léegi de. te ñu su bari nee nañ loolu danger la. noo gisee loolu yaay booy maanaam kuy dugg ci sëy war nga koo seet wala kuy jënd oto wala kuy jënd kër. ku dugg ci kër war nga koo seet ku dugg ci oto war nga koo xool ku nekk ci sëy war nga koo xool yépp a yem. waaye sëy bi nag. sëy bi moom moo rawati parce que da ngay ñëw dem gis koo xam ne kii yow sa yaay yëgul sa baay yëgul nga dem takk indi. dëgg la te xamoon nu muy mel ni ëllëg. dëgg la soxna yi ci àddina bi yëpp looloo ko indi nag. waaw doo ñaan lu ci doo ne nag man damaa bëgg diw mii. légal ma xool ba xam suñu rawaan ànd na. dina ma xool ba xam sëy bi dina dem. dëgg la mag ñi bu njëkk loolu lañ daan wax. di ko def waaye ñun defewuñ xale yi defewuñ ko jëfewuñ ko. dëgg la. naa la bëgg rek bëgg nga ma. naa la bëgg rek bëgg naa la. tey lan la mën a jur maanaam tey takk nit rawaanam ëpp la doole parce que léeg-léeg nga wax dëgg fi yàlla nga takk nit am ak moom ñetti fan génn àdduna wala nga am ak moom sax 10 fan wala sëy ba tas. sëy ba tas maa nga dee parce que sa rawaanam bu fekkee ni bi rawaan bu soxla da ngay dee. da lay moom waaw. loolu de musiba la moom. bu dee rawaan bu soxla la lay rey. bu dee góor saxit bu rawaanam soxla da lay rey. bëggul sëy bi waaw am na rawaan yoo xam ne dañoo fiir. dëgg la. da ngay tëdd sa jabar ba bët set mu xool fële nga xool fee kenn du xool moroomam. dëgg la rawaan bu soxor. wallaay. kon loolu lu ñu war a seetlu. waaw. ba mën nga see ñaan loolu. waaw maa ngi ciy ñaan bu baax. maa ngi ciy ñaan bu baax sama client yaa ngi ñëw bu baax a baax. waaw maa ngi ciy ñaan maa ngi ñaan ci koo xam ne kii dafa taxaw. ëmbam. bu ëmbee mu tuuru. te loolu ba tey rawaan la rawaan boobu la ñuy dindi nag su ko defee loo amati mu toog. waaw bu fekkee ne bi sëy nga lu yàgg itam amoo doom da ngay ñëw ñu xool la ba xam war ngaa am doom wala déet. waaw loolu dañ koy dindi. waaye tey jii nii dinaa ñëw si ki nga xamante ne dalaa bëgg a dénk boppam ki nga xamante ne da nga ko war yóbbu ba ca guy ya mu dénk la boppam nga aar ko loolu dinaa ci daal di ñëw waaye ki nga xamante ne dafa bëgg a yëkkati ko dinaa ci daal di ñëw waaye tey damay resté ci li nga xamante ne moom mooy wàllum seet gi nga léegi ndax nag ñu si bari dañuy xëy rek jëndub oto dawal wala ñu xëy rek jëndub kër dëkk te fekk na fa ñu jënd am na lu fa dëkk tey loolu mën nga koo seet. maa ngi koy seet maa ngi koy dindi fekkee am nga kër. waaw te kër ga yow da nga koo wut. waaw te xamoo la fa nekk. waaw da nga koo war a seetlu su ko defee nga samp fa. dëgg la yoo xam ne lii. tabax ba dina gaaw ci kàttan suñu borom te dara du ca mën dara te ku fa sukk di def liggéey dina du baax yow. dëgg la. am na ñu tàmbali woon étage ba léegi mënuñu ko yeggale yaay booy loolu tamit. dañ leen a kar doo def te defoo dara ki sa kër loolu la. dëgg la defoo dara ki sa kër. waaw kay. wallaay. oto kër ak oto yam. dëgg la kër war nañ koo sampal. oto war nañ koo sampal. gàllaaju oto yaa ngi nii da ngay daw ba doyal jëndaat beneen oto dawaat ba doyal jëndaat beneen oto. te dara du la ci fekk. déedéet jàmm rek. waaw jàmm rek. yaa booy tey ñu ñëw ci li nga xamante ni moom mooy géej gi wax dëgg fa yàlla ci atum 2025 nga ne ma doy na waar loolu day at moo xamante ni wax dëgg fa yàlla dama cee tiital ndaw ñi 2024 bi gis nañ nu ñu demee foofee ci Mbuur mu doon ay dee yoo xamante ni dee yu ñu métti la doon te sax mënul ñàkk ndax nag suñu borom moom ku mu bëgg a jël ku ne nit mënu ci dara lay def de. waaw ci 2025 bi yaay booy ndaw ñi kenn mënu leen tere dugg ci gaal yi ndax bu ñuy dem doo ko yëg tey lan ngay wax ci 2025 commencé naa metti de man de nee naa leen. waaw gis ngeen ña dem. ñoo xam ne ña nga leen diiwaan ci benn place. demuñu dikkuñu ñu ngi toog benn place sonn nit ñaay génn di leen may lu ñu lekk di leen may lu ñu naan. dëgg la loolu yow nga tekki sa ba pare jëlaat paas di dem. waaw man ndax dëgg yàlla tiit naa ko trop. waaw. tiit nga ci trop. jàpp nga ni bu ñu ñëwee mën nga leen a ñaanal donte diguloo kenn mu dem ci gaal yi. digaluma kenn mu dem ci gaal yi su ñëwee naa la ñaanal. nga wut say gàllaaj wut say këyit dem jàmm ak salaam. ku am problème la papier nag maanaam ku bëgg visa dem du ñaanlu mu leer na li ngay ñaanlu nii yaa gën a xam ne boo demee dañu la may waaye tey jii kooku mën nga ko ñaanal ba ñu may ko. yow xanaa xamoon na rawaan day téye ay bagage rawaan day téye bagage dangay am fi alal sax mu yàqate ko nga ne lii lan la nga am sa bitik sarse ko ba mu toll ni kii. waaw rawaan yàqate ko. lay ñaanal mu deñ topp ki sa ginnaaw dootu la yàqal dara. loolu ngénte mu dem. loo bëgg mu def. loolu mën nga ko ñaanal nit ki ba nga xamante ne lu rawaanam bëgg rek mu def. macha allah loolu moom sant naa ki yàlla trop. yaa booy nit ku la ñëw dénk boppam maanaam doon ndaw nekk ci yoon. doon ndaw loo xamante ni wax dëgg fa yàlla commencé naa fel maanaam nekk ci yoon dénk la boppam. ñi ma dénk seen bopp bari na de. te ñu ngi gis résultat bu baax. macha allah maa ngi ñoom ba tey di leen defal ak keneen ak keneen ak keneen ak kuñ ma booleel nag ndaxte dee ñu bala ngaa may client dangaa defal nit ki mu gis. soo defee leen ki mu gis. dina taxaw dina la woo indil keneen na la kii kat laa bëgg nga defal ko nangam ak nangam. dëgg la.
macha allah acca saltige Fama Sène la mu doon koo xamante ni jàmbaar la waaye tam mu doon koo xamante ni wax dëgg fa yàlla seet moom wax dëgg fa yàlla amu ci morom ndax lu ma la ci wax lu ne bu àdduna doon tukki di nga ko daal di gis. waaye yaay booy jigéen ju taxaw koo xamante ni maanaam sànq waxoon nga ko jigéen joo xamante ni dafa bëgg am doom tey jii nii ngeen dama ci def lu yéeme dinaa ñëw ci nopp gi nga xamante ne nee nga yow moom nopp gu ñuy lekk moom du ma ko joxe ndax day rey nit. tere naa leen ko de. nga ne tere nga ko ba sonn. tere naa ko de xaaral sax ma daal di ñëw ci nopp ndax léegi jigéen ñi moom. heure bu seen jëkkër yi wàccee heure bu ñu leen toggalee am na lu ñu si daal di def. bu leen naante jus bu leen naante sooy. bu leen naa lekkati mberma. parce que dañ leen di jox nopp bind bii boo ko lekkee day gumpe sa biir di ko funki. bu ñu demee yóbbu l'hôpital xotti ko nga dee. dëgg la nañ bàyyi seen jëkkër yi ñuy jox nopp. nopp bind moom ku ko bàyyiwul dee rek. maa la ko wax. mën na laa jox feebar bon ñu rey la mu rey la. day funki sa biir nga dee nga feebar bu rey wala lay rey. te yow joxewoo nopp bu ñuy lekk. déedéet man joxema nopp bu ñuy lekk. man fee ñaari nopp. waaw. du nopp bu ñuy lekk de. te koo noobul mu gis. ku ma noobal macha allah. waaw sant. macha allah. acce mi ngi noonu saltige Fama Sène la moom ay noobam nag du ko joxe ci internet bi moom noobi moom. kot la ci daal def ndax xam naa day bañ gaa yi nga xamante ne ñoo koy suivre di ko jëlaat waaye comme ça su ne ni ñu koy daal di waxee rek ngay jàmbaar loolu wax dëgg fa yàlla ndax man moom bi ma la jëlee émission gars yi wooyee nañ ma fu ne di ma laaj sa numéro ndax jàmbaar gi nga doon comme ça su ne seet moom dégg naa koo seetal mu mel ni da nga koo gis waaye yaay booy tey ku bëgg a taxawal dara moo xam entreprise wala dara ñëw ba ci yow ni la man kat sama entreprise baa ngi nii maa ngi nii yaa ngi nii tey kooku lan nga ko mën a sama xale bi ñëwoon fii de dama entreprise laa yor. bi nga ko am côté yi xam nga dëkku booy jëm Sandiara. macha allah macha allah. dafa jënd terrain bi noonu nag am fit. yor xaalisam macha allah. macha allah waaye defal nañ koy ñaan de defal nañ ko macha allah. macha allah. mën ngaa samp nit samp. waaw damay samp kay. waaw. samp nit ba nga xamante ne jëratul muy demati ci benn sëriñ di ñaan. benn sëriñ jarul nga di fa dem. ba pare dalal xelam. dalal sa xel man samay sankat ak samay gàllaas boo ko takkee bu la neexee nga yéegal say tànk ca kaw ku la laal ci daanu. barke sëñ Fallou Mbacké. ku la laal ci daanu. wallaay maa la wax loolu. man damay toog ba yàgg may defal samay client ñaan. di saraxe fii ndax samay client. barke Alaaji Fallou. xanaa ku la ñaanloo ku ne da nga yor turam boole ko ci liste bi wala lan la. ku ma ñaanloo. waaw man samay client yëpp maa ngi seen liste yi. man dama leen di toog ba yàgg sama woo leen nu ngeen def maa yéen ki jaam nangam ak nangam mais yow nit ñaan loola ba pare jox la xaalisam nga jël xaalis ba sa portable numéro ba. waaw su la wooyee doo ko wuyu. boole ko doo ko defalal dara. boole ko. yàq nañu Sénégal ñaankat yi yàq nañu Sénégal. te loolu baaxul. loolu du la may dara. te lépp loo xam ne lii jël nga ko fii ki doomu aadama njaay defaloo ko dara di nga ko fay yomal xëyam. dëgg la. mbaa mu yàqal la sax. waaw. ndaxte koo ñaanal ku ne di ko boole ko ba liggéey boobu deneen keneen ku ne ñëw mu ne ko bul dem keneen ku ne ñëw mu ne ko bul dem. dëgg la waaw. mu ne ko bul dem de waaye yow da ngay jàmbaar loolu ci wàllum ñaan moom. jàmbaar lañ wax dëgg yàlla. la sampalee moom. bu fekkee ne bi da nga am foo xam ne fii yow da nga faa bëgg a dem. waaw da la sampal ki njaq. ci njaq sampal la ko ci biir njaq. nga yóbbu ko fa nga nekk. samp ko fa jeex na. waaw. te dara te bu la neexee moom dalal sa xel. su la neexee tëdd nelaw déggoo li ma la wax man ñi may ñaanal ñun dama laa leen bu leen neexee tëdd leen nelaw wala yàlla. macha allah. ayca mi ngi noonu jërëjëf saltige Fama Sène loolu moom moo doon waxtaan wi nag xaj na daal di jëm ci jeex tey lan ngay daal di wax ak lan ngay daal di conseil yi nga xamante ne ñoom ñoo nekk ci réew mi ak ndaw ñi tamit lan nga leen daal di conseil parce que nag war nañoo dem uti kaaraange ndaw ñi. wax naa leen ko nee naa leen xale. su bëggee kaaraange day waxtaan ak ndeyam. dëgg la waxtaan ak baayam. dëgg la ndey ak baay. lépp dara ëpp ko ci gàllaaj. dëgg la mais di def sa ndey yëgut sa baay yëgut sa ndey dee sa baay dee sax am nga ay doomi ndey am ngay nijaay am ngay mag am ngay rakk. dëgg la ñoo mën a waxtaanal mais xale du jëfal boppam. dëgg la xale du jëfal boppam man gis naa koo xam ne ki dafa toog ba yàgg rek. gaare otoom ànd ak jabaram lonkonte moom baaraam dugg ci biir kër ga. waaw ñu jënd boisson dafa mën a yaay kii laa takk loolu du dëgg. dëgg la loolu du yoon. dëgg la macha allah. ayca sëy ba du dem sax. du dem. sëy ba du dem. nan dem. waaye sëy tas yi bari na de yaay booy loo ci wax. sëy yi tas yi nag àndandoo yoo koy indi de nee naa la jinne yaa ngi tasaaroo ci dëkk bi. dëgg la man ba ma jinne gi seetsee. waaw. damaa tiit waaru ci àddina dafa naan dama naa dund ba dee duma gis jinne. jinne mos na laa seet. jinne ji bi mu ñëwee 3 heures la ñëw sama kër. njool egg ca kaw jigéen la nga gis tànk yi la nga baaraam yaa ngi ci ginnaaw.
barke sëñ Fallou Mbacke damaa tiit suñu waa kër dañoo tiit ba daw. sama caat dafa daw sama rakk bu góor bii ngaa ñu tey dafa daw. am nga gande ma ne ko am naa gande mais ñii kenn du leen def kii. egsi mu egsi ci biir gis nga bi muy egsi ci biir di ma fekk si. loolu bari la ma fekk si barke sëñ Fallou Mbacke. ba mu demee. sama bëti da doon metti sama bëti. waaw naa lu mat ñetti weer mënu ma ci xool dara. di metti kon ñi faral di wax naan am naa jinne ñooñu moom loolu di wax. ah ñoom dañ ko ñemee naqal fu yow jinne fan nga koy nappe di ko dugal ci sa biir kër di ko denke sa njaboot. xam nga wax day am maanaa. wax day yenu maanaa. dëgg la da jinne mënu ma koo denc. mënu ma koo téye. dëgg la su ma ko gisee sax sama yaram bi day daw barke sëñ Fallou Mbacke. dëgg la damay seet damay ñaan damay faj mais jinne moo am doole. man sama jinne gi ba ma fekk see ci néeg bi ngelaw lu bari la ma fekk see. wallaay taala. dëgg la. kon ku nekk nag kon yow mën ngaa téye jinne. nga dama koy téye mi ngi ci sama biir kër mi ngi ci sama rondal mi ngi ma denk fee ba nga ko roqobee dañuy fen. dañuy fen jinne ko mënu koo téye. dëgg la. yaa am seeni kër. macha allah. atia kontaan nañu saltige Fama Sène lan ngay daal di tàggatoo ak lan ngay daal di wax. xanaa di sant yàlla ñaanal sama doom yi baaxee rek ñi nekk États-Unis ñi nekk Dakar gi Sénégal gi. di ñaanal sama doom ci Sonko nag bëgg naa koo gis. parce que Ousmane Sonko. bi nga xamee ne mi ngi commencé di ñëw ak yooyu nekk ci affaire yi nëgër laay. waaw dama leen na day toog. ñu ne ma waxoo dëgg. di ma vaar ak defe xam man Sonko dina toog. man maa ko gis samay affaire ma ko woon. dëgg la. man samay affaire ma ko woon mu doon lu mel ni kii tiim ñu ñun ñëpp. kon Sonko day toog man maa leen wax lii. dëgg la. ma nekk ci avant ñuy def barget yi ci buntu këram maa leen ñu jàpp nañ ko. jàpp nañ Sonko moom maire la nga xam ne maa leen wallaahi Sonko dina dugg palais. dëgg la. ñu def ba yàlla def li mu def. gis Diomaye. Diomaye nag na jàppale Sonko mii. na ko jàppale di waxtaan ak moom ñuy conseil ñoom ñaar. dëkk bi neex réew mi nit ñu sonn nañ de. dëgg la. nit ñu sonn nañu. waaw. macha allah. nit ñu sonn nañu. acca jërëjëf mbokk internet yi loolu moo doonoon waxtaan bi ak ki nga xamante ne moom mooy saltige Fama Sène muy jàmbaar loolu waaye tamit muy borom xam-xam muy koo xamante ni lu mu la wax bu yóbboo bu àdduna bi doon tukki wala bu desoon ñetti fan sax xamale di nga ko daal di gis di leen jox nag di daje beneen incha allah ak yeneen di waxtaan di leen jaajëfal nag jërë ngeen jëf merci beaucoup jaajëf